ci opposition bi am na ñoo xamante ne ràññee woon nañ leen bu baax seen taxawaay ci atmosphère politique bi takk micro yi takk rajo yi mais fan yi dafa mel ni dañoo dal mën naa ci citer ku mel ni Bougane Gueye Dany ku mel ni Mimi Touré dañ leen doon dégg chaque jour ci communiqué ci loi d'amnistie bi kenn gisu ci benn yoon ñu yuuxu ci wala suñ ci waxee dañoo cof te dafa mel ni ñooñu ñoo doon woo askan bi pour ñu génn jëlee fi Macky Sall ne duñu dem wuy ji dialogue te ci ñooñu je crois que am na ñoo xamante ni dem nañu reer ak Macky Sall Tange li ma lay wax rek am na benn homme d'affaires bu dox benn diggante mooy ñëw ñu ma tudd am na ñu ci dem toog ak Macky Sall te ba ñu génnee ba léegi waxuñu tey askan bi lan la ñu war a jàng ci loolu ndaxte bi leen war a yee mooy Cheikh Niass bi taxaw xotti carte d'identité am ne day déloger Macky Sall jour bu mu demee pour déloger Macky Sall dafa dem pour doon géwalu juddu Marème Faye Sall dëgg la wallaay génn fa fukki fan ak juróom di demander passeport diplomatique waaw te ña mu woowoon ña ñuy xeex mënuñu sax am passeport waaw kay simple yàq bagage su jàmbur yi ñi doon jaay fëgg jaay waaw tas àddina bi gis nga Tange képp kuy politique dégg nga li Farba wax démb nee na dàmbooj Clédor fa mu leen jaarale moom xam na Farba kaay ma xamal leen nag ci Farba day assumer Farba lu mu la wax ni am na day moom assumer kay day ànd ak yow di wax beer boppam wax boppam loolu waaw ci moom kay man loolu laa bëgg ci nit Farba danaan la maag yow a ànd am nga lii am naa ci lii waaw keroog dafa ni Mimi Touré ensemble ñëpp ngi taxaw booy ŋaang may wax malet bi moom courtier la waaw nee naa ko moom courtier la moo tax sooy ŋaang may wax malet bi su ñu nee alalam man leen du alalu Sénégal courtier la déedéet day Farba def ay lekkul business. dërëmu état day def business day def business Farba am na ci businessman droit la voilà Farba Ngom yóbbu na Clédor nee na yóbbu na daam gis nga Tange il faut que sénégalais yi def ndànk ci politiciens yi ku dugg ci Macky boo génnee dootoo wax Bougane fu lu muy wax Mimi Touré lu muy wax ah man daal dégg naa ni Bougane ak Macky Sall toog nañu ma ni du benn du ñaar Birima wax na ko ki ma ko wax kay xam naa ko demaat na bés ba muy dem moo ma ne yónnil sa photographe bu taxaw yónnil sa photographe bu taxaw ma wàccee vitre mu photo ko boobu dem nañ boobu maa ngi ba moo tax sénégalais yi war a def ndànk président Macky Sall ñoom ñépp ñi ne ci opposition bi toog ak Macky Sall rek lañ bëgg te ku ci toog ak moom boo génnee cenc maañ wala nga def tekk Macky Sall taxawul fii moom ak Atepa amuñu problème bu baax mu ne ko escroc la ko traité dañ ko jëndee ji woon kër sénégalais boobu foofu ma taxaw ñu may këpp ndox ñu ne ñaata milliards lañ ko jox mu jëndee ko xaw ma ñaata looloo tax président Macky Sall ni ko escroc mooy immeuble Sénégal bi nekk New York moo ko jënd ñu def ko 16 étages mangoog 3 yi état du Sénégal moo ko moom yeneen ñu war ko loué waaw kay loolu kay def naa ci reportage waaw kay en mi ngi noonu 2016 Atepa ko jëndi woon dóor Macky Sall moo tax mu ne ko 16 étages la moo tax mu ne ko escroc gis nga ñi société civile yeeg ñoom Alintine na leen sénégalais yi bàyyi xel te xool nee naa la député ay maire bokkul ak président sénégalais yi nañu xool ki ñuy jox seen carte yi du fo du parparloo ëllëg moo tax ëllëg nañ ko xool yii ñuy def ay amnistie yëpp passé na xam nga lu ñuy wax kan mooy yor sunu réew mi ci la nu ne d'accord te ñun Amadou Ba la ñu bëgg mu yor ko Amadou Ba boobu ngeen bëgg mu yor ko dañ ko tudd ci li nga xamante ni dafa jëm ci wàllu guerre nee nañu moo guerre ñii di waa conseil constitutionnel pour que ñu invalider lii di Karim Wade mu complot Thierno Alassane Sall tey looloo waral tey élection yi ba tey jii amuñu ñuy jàpp ko pour le 24 mars ci biir loolu waa PDS dañ doon ne am nañu audio bërki démb ñu gis benn audio bu génn boo xamante ni waxuñu moom la mais kaddu yi dafa nuru baatu Amadou Ba su dee xam nga ko li mu wax hémorragie bi nekk ci biir mooy ñu fexe invalider Karim Wade ku nekk dina ci gis boppam bi ci topp mooy kilifa ji sañte nañ ko ci tunnel bi mënatu ci dara ñetteel bi mooy il faut que dëkk bi jax ñu indi insurrection tey yéen ñi bëgg a soutenir Amadou Ba ban jàngat ngeen am ay wax la rek Tange Amadou Ba dafa am personnalité Amadou Ba du toog ak kenn jëw Amadou Ba du jël dërëmam di ko ger conseil constitution ndax wu jëm Karim mu jëm la di Diomaye wu jëm la di kan moo gën a bëgg Amadou Ba jël nekk président waaw mais bëgguloon Karim bokk pour moom Karim su bokkee du gagné déedéet danger la ci moom Karim na waa PDS tari sóoratul muñ dañuy muñ Karim dootul ñëw Sénégal xanaa Karim bëggul dara di ñëw di nekk ci lii ah Mame Diarra Fam déggoo lu ma wax mais Mame Diarra Fam dafa bokk fenn Mame Diarra Fam bokkul fenn PDS la bokk maire Waré Sarr moo bokk PDS maire Waré Sarr moo bëgg Ablaye Wade Karim Mame Diarra Fam bokku fenn Mame Diarra yaa gën a xeexal Ablaye Wade Mame Diarra Fam a nga woon ca Sonko ba muy miti ba ñu tëj ka ci kaso mi muy wax
non Sonko xaritam la wax na ko mani parce que démb nee na moom plaidoyer lan la ku fi toog ci assemblée nationale ku nekk yaa ngi ut sa ñaari jeeg te Sonko instant yi bëgg na gis ñaari jeegam kon Sonko dafa war a génn loolu def plaidoyer dégg nga loolu nee naa la maire Woré Sarr man gëm naa ni dafa bëgg président Macky Sall man xam naa ko ni ma mel ci président Macky Sall moom noonu la mel ci président Ablaye Wade mais bul ma wax ñeneen ñi xam nga lan la ñu war a def ci biir fii nu nekk nii ci biir Sénégal ñu wut candidat Karim moo dul ñëwati fii Karim lu muy wut fii xanaa Karim bu ñëwee fii dañ koy bonam yi la ñuy ciw ak lu mu créé Sénégal yëpp barki yonent bi Karim ñëwut reporté suñu élection nee naa la Karim ñëwul ñaata at sans you are smart man Karim don't have to play this kind of game to us Karim never come back to Sénégal it's over kon Karim is over maanaam film bu over mooy Karim jeex na du ñëw waa léegi lu tax kon tey ngeen dugal ay commission d'enquête parlementaire ubbi fi yu kenn xamul convoqué collège électoral yàq seen énergie yàq seen salive politique yóbbu conseil constitutionnel mu cassé verdict bi politique ngeen woote waat dialogue ñaari jour fale jam ñaajo mais ban jeu ngeen di jouer ak askan bi politique la ñuy def il faut que sénégalais yi xam politique kon politique mën na politique moo ne nii mais man ci sama xalaat man kenn waxuma ko de Karim ñëwul ñaata at man magum jëmm bés bu ne ñu ne ma Karim day ñëw suba lay ñëw dañ koy teeru Karim musul ñëw yii yëpp ay game la d'accord Karim bu doon ñëw na bu yàgg Karim a nga Qatar nekk ci gisoo Karim ni mu naayee gisoo Karim ni mu magee léegi Karim bu ñëwee fii dañ koy rey ñi am nday ak baay ak i mbokk a ngi fii te gis nga ni ñuy def président Macky Sall te ay mbokkam a ngi fii ñu mbokkal nday ak baay Karim amu fi kenn yaayam tubaab la